asalaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yàlla nañu yàlla may jàmm mais dafa am benn débat boo xam ne je crois ni dama naan jar na ko wala jaru ko mais ñun nañu xam li ñuy tax a jóg waaye su fekkee ne dañoo xam li ñuy tax a jóg di ci dox keneen ñëw dugg suñu biir te bokk suñu parti mais intercoalition wala coalition moo ñu boole il faut ñu xam fa ñuy taxawee mooy la ñu nekkoon ci ñun daa ko xeex parce que ñun xeexuñu Macky Sall ni muy gouverner Sénégal ñun loolu la ñuy xeex dafa am ñoo xam ne Macky Sall la ñuy xeex moo leen jëlee ci nguur gi wala bëgg nañ koo jëlee ci nguur gi wala ay postu moo leen intéressé wala xam nañ lu nguur ji saf bëgg nañ cee dellu wala ñuy faj mer. moo tax contexte yi bokkul moo tax débat bi des fois fi ngeen koy yóbbu di ngeen xas nit ki ci li tax mu ànd ak Macky Sall mais tamit waaw da ngay xool fi mu jaar ci parcours am fi mu jaar ba mu yoree ndombal tànk ku ci mel ni tey Mamadou Diop wala keneen ak keneen exemple bu ma joxe rek bari na mu nga cee cité ñu bëree bëri ñoo xam ne nekkoon nañ ci nguur tey xam nañ lu nguur ci saf xam nañu ñoom ak Ablaye Wade nañ doon doxale par rapport ak ñun suñu doxalin bii ñu bëgg a teg kon combat yi bokkut. kon nag li président Ousmane Sonko wax dama koy dëggal bu leen dara bett ku bokkul Pastef dem bokk ci Macky Sall parce que contexte yi bokkul léegi nag dama doon ñëw rek di feeñal benn mbir loo xam ne sax xam ngeen ko jarul débat mais ci Pastef laay wax man Pastef laay wax parce que Sénégal ni mu bindoo ci politique ak ñun li ñu indi ci politique du saf ñi fi nekkoon non du leen saf parce que doxuñu ci loolu ci politique. parce que ñun politique bi ñu bëgg a teg mooy xam-xam la ñuy teg jël intérêt réew mi jiital ko ban cee dugg ndax ay milliards wala ay poste waaye ñi jiital boroom xam-xam yi ñi teg dëgg teg charia teg diine jàngal suñuy doom lépp loo xam ne économie la lépp dund bi yépp ñu delloowaat ko askanu Sénégal avant kenn c'est des Sénégalais mooy lu ñëpp bokk jot na ñëpp jot ci. kon politique boobu nga xam ne ku ci nekk yaa ngi ci def sacrifice ñii di def seen alal ñii di def seen dërëm ñii di ci def lu ne nit a nga ko ciy def nga war a xam ne kon ñun ñooy dundal réew mi dañoo bokk ci askan wi dundal réewam politique boobu la ñu teg parce que ñun ñooy dundal Sénégal dundaluñu waaye dafa am ñiy dundee Sénégal yàggoon dundee Sénégal dund Sénégal boobu dundeetuñu ko ñaar ak ñun ci xeex bi pour delluwaat dem dundee Sénégal il faut mu clair. kon ñun ak ñoom bokkuñu fi ñu leen di soxlaa rek mooy ci carte électeur waaye ñun la ñuy teg ci taabal gi même suñu jiite woon réew mi tey ñun la ñuy teg ci taabal bi ñoom mënuñu cee xuus ba def ci njublang parce que ku ci njublang caabi féetale ginnaaw parce que ñun dëgg la ñuy teg suñu alal dootuñu nangu ay doomu sénégalais toog ak seeni njaboot di ko partage yor ay milliards askan wi dee ci xiif askan wi dee ci feebar askan wi dee ci ñàkk xëy askan wi dee kon ñun lu ñuy xeex contexte yi bokkut waaye nag da ngeen am leadership dañoo am bokk sax laay wax parce que ci laa bokk dañoo am leadership bu mot leadership te lii ñuy débat xam na ko waaye la nekk ca gannaaw ga mooy lii ma leen wax tey su yoroon réew mi tey ci nii Macky Sall sax su ko neexee na ñëw liggéey ci gouvernement bi exemple laay joxe parce que texte yi nga xam ne ci ngay jaar pour doxal réew mi ak nañuy toppatooy alal réew mi ak fañ koy jaarale ak nañ koy saytoo nit mënatul lekk alal réew mi. moo tax suñ nee système bi du nit système bi doxalin la parce que si suñ nee système bi ñu bëri dañoo jàpp ne nit la déedéet nit ki même fekkoon ne yaa ngi ci biir système bi doon fa doxal bu ñaaw tey ñun système bi ñuy indi charia la doxalin la ay texte la ku ñëw ay règle la ci ngay jaar soo su jaarul tamit ñu teg la ci yoon kon am na débat boo xam ne tey sénégalais fekkee ne dañ cee toll il faut ñu delluwaat focus ci li nga xam ne moo ñuy intéressé mais pas benn gain boo xam ne PDS la nekkoon xëy na dem loolu daf ñuy taral du question dañuy jaay suñu parti bi da ngeen di fàtte 2017 benn député la ñu am 2017 benn député waa 2017 ba 2022 ñaata député la ñu am kon am nañu leadership bu porté benn combat boo xam ne esegul ci combat bi waaye tamit ñi ko accompagne ci combat bi muy patriote muy militant muy sympathisant esekuñu ci combat bi kon lu ñuy ragal lan la ñuy ragal ci dara lu ñëw dinañ ko affronter yàlla suñu borom génne ñu ci waaye jamono bi dafa laaj tactique politique
parce que intercoalition dafa am doole coalition bi ñu bokk mu Yewwi Askan Wi dafa am doole te ñiy wote mooy sénégalais yi nag sympathisants yi militants yi ñoo ëpp tête de file du parti yi te ñooñu ñooy gagné élection muy sénégalais lambda bi muy ñu ne ci marché yi muy marchand ambulant yi muy bari na muy étudiants yi muy secteur informel bi ñooñu ñooy voté te ñooñu jox nañu bopp Ousmane Sonko jamono bi ñu toll kon pourquoi ñun mënuñu teg téye militants yooyu ci débat wu idée nampatal leen ci soowu patriotisme bi nga xam ne mooy suñu communication te jël ay teg ko fële teg ay débat wu idée wax leen lan mooy pétrole wax leen lan mooy gaz wax leen 6 000 milliards yi nga xam ne Aliou Sall jël na ko fi parce que franc CFA dafa war a jóge Sénégal loolu tamit communication la ba ñuy wax Sénégal ci développement am Sénégal ci doxalinam Sénégal ci yorinam fan la war a jaar ak ñi ko yore lan lañ fi def 2019 ba léegi Macky Sall mi ngi campagne Macky Sall liggéey 2019 la commencé campagne ba jamono bi te mënta gagné benn élection kon loolu échec la loolu défaite la kon suñu tolloo fii am victoire bu rëy ñi xeeb ko dañuy préparer waat 2024 ba Macky Sall ne 3e candidature ba ñu jëm ci tabb suñuy député ba organiser li ñu naan assemblée nationale kon foofu lañ toll foofu na dafa am ñu koy bàyyeel ñun nañu organiser massifier waaye nag foofu nañ ko bàyyil waa parti bi muy Pastef parce que jamono bi coalition yi intercoalition bi ñun ñooy tête de file Ousmane Sonko moo nekk ci bopp sénégalais boot bépp parti politique mu neex la mu naqari la Bamba Fall gis ngeen ñun ñoo ko fal patriote yi keroog bu mu demee ci Macky Sall gis ngeen député yi amul dara képp ku ñu waroon te gis nga fen yeeg kàcc yi wor gi day feeñ gis nga ñooñu di dem alhamdulilah képp ku dem ci Macky Sall sant leen mënoon na nekk ak yéen gaañ leen képp ku nekk ak Macky Sall sant ku dem topp Macky Sall rek te nekkoon ci coalition bi wala mu nekk ci parti bi sant leen bu baax a baax parce que salte yëpp mbalit yëpp dina génn dina beru ba sénégalais yi xam ne ñii ñoo jub ci Sénégal ñii ñoo dëng ci Sénégal ñii seen bopp lañ fi nekkal il faut tamit ñuy jàngataat mbir mi parce que mag ñaa ngi xool ndaw ñaa ngi xool sénégalais yaa ngi xool sur le plan international ñu ngi ñuy xool waaye ñun dafa am lu ñu woote woon muy intérêt sénégalais yi lépp delluwaat ci sénégalais yi te suñu fekkee ne parti politique la nag dafa am foo tollu xeex nañu ñun amul lu ñu defut waaye nag fi ñu toll nii débat wu idée la fi ñu toll nii calcul la fi ñu toll nii waxtaan ak sénégalais yi la fi ñu toll nii organisation la defaraat cellules yi massifier waat organiser waat defaraat base u Pastef bu baax fépp fu amoon problème na fa gars yi taxaw parce que base u Pastef mooy base bi nga xam ne ni tey moo mën a gagné Macky Sall 2024 ak ku fi mën a taxaw kon nañu delluwaat ci base bi te bañ a topp coalition yi nañu defar teset yi nañu jaay carte membre yi nañu tabaxaat cellules yi fu amoon problème nañ ko tabaxaat nañu massifier waat continuer waat liggéey bi ci débat wu idée ci techniquement dugg ci sénégalais yi wax leen tooxi doona yi fi Macky Sall def je crois ne loolu moo ci suma xalaat di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm suñu nekkee ci panel yi nañuy wax luy jëriñ askan wi parce que ci foofu lañ toll tey te bàyyi xeex bi xuloo bi ku dem ànd ak Macky Sall ñu bala jeex na tàkk wax leneen sénégalais yi parce que jamono bi sénégalais war nañoo xam suñu Sénégal nan lañ ko yoree ci 2019 ba léegi waxuma sax 2012 mais 2019 ba léegi rek Macky Sall mi ngi politique pour yàq Sénégal kon war nañoo politique pour defar Sénégal jërë ngeen jëf. dëgg la patriote yu bari ya ngi mer di bay fut amul lu ñu yàqul ci réseaux sociaux yàq nañ ñëpp Ousmane Sonko wax na gars yi wax nañ ñoom ñi ngi tontu naan ñëpp yemuñu Ousmane Sonko waru wax lii wala patriote waruñoo wax lii xëpp tamit baax na ci laabu tàng mais dafa am loo xam ne tamit suñ ci tolloo ñun dañ leen rawewaat ci leneen ci beneen discipline muy programme 2024 ñëpp xam nañ ne tey assemblée nationale li ñuy xaar dëgg muy ñaar kese la ba xam Macky Sall dina def 3e candidature ba xam dinañ criminaliser góor jigéen ñaar yooyu tey moo nekk ci bopp assemblée te président assemblée nationale ñëwagul est-ce que dinañ am premier ministre kon loolu jàngat bu rëy la pour mën a togg 2024 pour Macky jóge fi buñ ñu yóbbu ci angle yoo xam ne tey dafa am lu ñuy fàtte ginnaaw fii ñëpp mën a xaste ñëpp mën a saaga ñëpp mën a taal ñëpp mën a déconner ñëpp mën a def leen mën nañoo génn def marche mais est-ce que dina ko faj man li koy faj laa soxla su ko jàmm dee faj dañ koy nangu kenn gënuñoo bëri problème waaye dañ koy teg ci dëgg ay kàddu yu ñaaw suñu neexee dañ koy wax dafa yomb dañ koy teg ci dëgg kon nañu wàññeeku waat ñun préparer 2024 avec président Ousmane Sonko parce que ñii ñu jàmbaarloog tey suñu biir coalition ñun ak ñoom la 2024 ñun ak ñoom la 2024 te ñoom am nañu ay militants yoo xam ne suñu biir coalition bi ñun ak ñoom ñoo ànd kon nañu massifier seen militant wax leen caf ka parti bi ba bopp yooyu su demee dafay bàyyi genn gi
parce que Pastef tey ñu bëri tey ñii man ci biir coalition bi am na ay militants yoo xam ne gëm sa bopp lañ nekkoon ñii ay karimistes lañ mais jamono bii tey dañuy wax ci Ousmane Sonko loo xam ne mënutul génn seen xol. même tey Karim su demoon tey wala keneen dem wala Ablaye Wade wala Bougane dem ñu tàggali ko ñoom seeni militants dañuy des kon loolu mooy l'essentiel bi loolu nag soo nekkee ci massification nekk ci terrain bi jege askan bi su boobaa lii may wax di nga ko mën a xam. kon il faut ñu xam ci li ñuy débat parce que man fan yii yëpp maa ngi déglu biñ nekkee ci pré campagne bi nekk ci biir campagne bi am nañu 83 députés ñooy majorité waaye du tee dina am ñoo xam ne dañuy dem liggéeyal Macky Sall loolu bu mu leen bett ku ne ci yéen xam ngeen ko. kon fii ak 2024 lan mooy suñu taxawaay ci sénégalais yi ndax ñun dañoo massifié woon andi woon débat wu idée waxtaan ak sénégalais yi. nañ ko bàyyi 82 députés moo xam 90 waaye def nañu tey marqué nañu suñuy empreinte ci histoire ñun waa Pastef def fi loo xam ne jiital parti yépp boot leen ndax li tax ñu boot parti yi nekk Sénégal yépp tey parti bu ci dund wala nga am ci ndombal tànk Pastef moo la ko jox parti yépp nag ba mu des parti Benno Bokk Yaakaar dama bëgg ngeen déglu ma dama ne jamono bii parti buy nekk parti Sénégal Pastef boot na la ndombal tànk boo am bokk na suñu la ko jox. kon mooy yaakaaru Sénégal benn ci tegtal yi beneen bi ci des Pastef dafa nekk parti boo xam ne ñëwul pour ay poste yu bëri tey mu ngi koy bàyyi mu dem parce que jiitaluñu seen bopp loolu il faut ngeen xam ko jiitaluñu seen bopp parce que Ousmane Sonko su jiitaloon boppam tey biñ ne liste yi suppléants yi ñoo mën a dem te titulaire yi mënuñu dem te moom titulaire la di ngeen gis ban réaction lay def kon loolu tamit da lay jàng ne kon li Pastef di ñoddi mooy idéologique bi ba ci ay poste taxu ñoo jóg. ñun benn carte lañ soxla am nañu programme waaye patriotes yi nga xam ne ñoo ne ci combat bi ñoom war nañu mën a def sacrifice bu ne ba mën a xool suñuy militant ñuy porter même combat te loolu lañ doxalee parce que militant wu Pastef mënta bokk beneen militant dañuy waxante dëgg militant wu Pastef moo jox boppam tiset ci élection yi mais am na yeneen militant yoo xam dañ leen jox tiset jox leen lépp exemple rek lay joxe pour mu lu gën a suufe bokk ci mën a pour ñu mën a comprendre kon ñun dafa am loo xam ne dañ ko bëgg ci askan wi. te loolu dañ ko war a di waxtaanee ci askan wi mu dugg ci askan wi ba fii ak 2024 tey suñu leadership lii mu porté même ku nekkoon ci yeneen parti yooyu ñu bootoon ci ñu ma mën a tudd dinañ wàññeeku ñëw dooleel ñu parce que dañuy xam ne parti bi mën na yor Sénégal avec Ousmane Sonko kon liggéey fii ak 2024 dafa jot waaye li passé na mënuñu koo dabe mënuñu fee indi xeex mënuñu fee indi saaga ba Macky Sall lii muy dox du ko doxal kon nag nañ ko kariwaat feneen am nañu beneen yoon programme 2024. nañ ko kariwaat feneen ci disciplinement ci organisation parce que daf ñuy parce que mi ngi ñuy wut pour xeex ak ñun jaxase carte gi kon ñun tey jii nii war nañu mën a moytu yenn lu bari yi Macky Sall di ko def indil Sénégal jàmm tey nga xam ne lu ñëw ci kawam lay këpp mais ñun tey nekkatuñu ñuy yóotu jàmm ñuy yóotu ay léegi ñoom ñooy yóotu ay nañ leen bàyyi ak seen ay te lu ñëw seen kaw lay këpp loolu tamit jàngal la bu ñu jàngat ci bi élection yi passé ak suñu xalaat bu gàtt